voilà mbaldo mbaldo fogol internet ke njoko njoko fogol internet ke investim na nuno kino kin godo bisimal wolum njego dayo mak encore ndako num ton emission njom nyal ne tembiyen tan nun sobik les anciens couloirs ntiate ke mbugolal tan performance den hay inwe na sa defnal en gout ba fogol commune gandjay département kaolak ba ke nje sorti na ko yakama yakar mi illa mit kiran o fogol internet ke ha xewu an xewdu hato engar meke émission djom ñal ciora fot nak caméra fi opok eladi son micro le imbasin lamtri golle sama golle sokna lamit ko programme horol bi segane mbaldo mbaldo ko mbir yari djam yoba djam di moy da nga djam aladi mais simna nga pa ziarang simna fop ta dana fop djam et on a la fay def an on est pape pou dalel pape sen pape sen ah mais ça mais kenge pape pou quoi nam papu papu e e papu da mujul an pap sen e voilà pap yakaram yakaram meke no temb telef sa defum mené rafou khout ndessane e menna la el ko sa to sano e e fogama foge xew xawa jega xaye an xewdu e ndahi ngay tam xarit ke ngarna xata hu de ngar yakaram yakke ke nugon rek e ke fiona wala ke laltuna tinde ko anote lo gajul kam bes xaye xar fu besa def non bes fe xaye mi xewdu e caritas fopes foges fop dudal njabi da xamoyo njabi do contenté na pax eh ya nga am tere batna anone we watna otef mais aw fe wala ñaaral fe non aw fe matna aw fe matna ah ndax papi tammi yakare tere cheru mbam lu eh mi raf sé mi raf la grande diva la grande diva voilà nga amene ya tew sengor nam nga tuké no tele fi ala dom nga amene président madou mbi nga ni tam waaw madou mom wax rek ten mom rog rek xaj tanum quoi ten mom kay miñ ya nga dara rafé dara waaw ya tew sem président mais sim nana pa waaw fa dana fop jam dal ndax meke ni fi tam nga abbas sey tam nga alliance 5 couloir nga amene anou tew wax ndegel la et tout fena babu ngom nga ngeen gigi wanou tam groupe mam xaf ko tan yego dabo wax nakay anou tel njom nal waaw xay mom kam contana pa vraiment dal rog dal rog rek ou day rek kono fogol internet ke imba saha pa bo tambamir d'après anone te djego xofe yakarama yakarne indo kando communauté kam cheleke inshallah ni nga refoti ne ko yotel def indjom ke beku nak mi ndjom ke taxna ke besse ke tam way no te def ndaw cheri mbay ak lum aw fi ne mono encore aw fe fat ñana ne fat ñan cheri mbay ak lum way ke ma koordine yakarama yak tambam inshallah bi xani ngar taga kono fogol internet ke djoko njal bo tam ingar na programme fe djoko njal Papa se mai al golle
Thank you.